ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi baaxoo di suivre suñu chaîne bii di Xew-Gi TV di leen ñaan ngeen yokk seen ay abonné te bu leen fàtte di bës cloche notification bii mën a tax ngeen am suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci Xew-Gi TV ñu dellu jaajëfal leen bu baax a baax ci topp gi ak safoo gi ak bàyyi xel gi itam ñu dellu si waat ci seen journal du campagne tey nag ñu ànd ba tey ak Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly depuis ci suba ba tey moo ngi ci tournée yi ñu commencé ko nag ak Serigne Cheikh Say fa lañ commencé tey tournéem biñ pare ci Serigne Cheikh Say itam dem nañ fi nga xam si ni moo di Mbacké ci liggéeyu Baye Fall te itam dem nañ ci kilifa ya nga xam si ni ñoo di jëwriñu Baye Fall yi foofee ca Mbacké kenn ku ci nekk ci ñoom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly dem na ci moom daal di waxtaan ak yow waaye itam wax la li mu mébét ci dëkk bi mu jógee foofu itam ñëw na ci Daaru Mannaan ak ci ki nga xam si ni moo di Serigne Mbacké Dabassar ak itam ci Serigne Koso Mbacké moom Serigne Abdourahmane gannaaw loolu itam Cheikh Abdou Bara Mbacké Dolly wéyal na li nga xam si ni moo di mbokk yi nga xam si ni ñoo di ay àndandoom ñu dem ci ñoom kenn ku ci nekk mu waxtaan ak yow waaye itam ak ay programme am Mbacké bi daanu ñu dëkk ak yéen ci yaatal gi. ñu jaajëfal leen bu baax a baax comme niñ leen ko waxee woon rek ci commencement bi Serigne Cheikh Say lañ koy commencé ki nga xam ne moo di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly fa la jullee sax li nga xam si ne moo di ajjuma Serigne Cheikh Say moo ko waxoon mu julli see foofu ajjuma gannaaw ba itam moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly am na waxtaan wu yaatu wu mu seq ak Serigne Cheikh Say ñu déglu ko ci micro Dan Saliou. ma xarit maa ngi lay ñëw di la nuyu ba di la siyaare da jox sa wàccuwaay si bis bu tedd bi di bis aljuma bi ma ñëw tey si sa ndigal jullee si fii nga xamante ni mooy jumaa ji nga fi naal sëriñ bi naal ak fi sama borom bi ma noppee ma dem ci barabu ku tedd ki siyaare ñaanal ko sàkk fa ñaan tey nag dama ñëwoon doon siyaare waat rek di feetliwaat sama taalibe ci yow jëg ci kër gi ñu nekk si loo xam ni comme ni ma la ko wax woon bi ñuy bëgg a tàmbali du ma def lenn di jiitu lu ma la si waxtaanu ma si ak yow ndax yow laa jàpp Serigne Touba ndax fii nga xamante ni fi nga nekk ci wetu fee ci photo boobu foofu laa nekkoon ak sa waajur tedd Serigne Sohaybou avant ñu ma yóbbu ñànka kon kër gi suñu kër la li may sàkku si nag Mbàkke xam nga ko mooy li ñuy wuti ku ñu si ñaanal ngir jëmmi Serigne Touba ngir bu ñu ko yoree ndam lii ñu am ci ensemble te bi ñu koy wut si ñëw si yow nga jox ñu la ñu joxoon ni woon da ngeen ko am tan amee ko doxee ko ni nga askan yëpp bég nañ ci loolu lañ soxlawaat ci conseil département bi ñu jëm ku ñu si ñaanal ba bu ñu ko yoree askan wi tamit seen yaakaar ba ñu tas si ñun Mbàkke loolu rek moo suñu tànk ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax nag di jégalu di gën a yeesal suñu taalibe ak suñu cofeel jëme ko seew wasalaamaaleykum wa rahmatullah li mën naa la ko wax nga tontu li may wax mën naa la ko wax nga tontu man sama daa béyoon lay tooy tooy yaar yo waaw waaye nee ko ndigal la nga xam ne moom bon béytee seulement ñoo ngi faatu mu digg ma yend fa mu bàyyam ba ngoon jot bàyyam boo ko maam mu wéet mu ne ma day gi de ñoom ñëpp laa jël waaye sama yaakaar ci mu leen daj loolu moom te di seq yow maa ngi doon seq yow si ak bokk seq ko yow sama déggante sëñ samay bon ndax sëñ samay bu laa ko joxoon sama lépp fi yow laa ko jox kon nag mooy ñaanal ko loolu lu mu tubb daan ko lu yër la jot ko yër ma yër man benn mooy noonu daa ñaan mooy ñaan rek sama pour moom moom lu ci am ci wuute lu mu waxoon ci yàlla gën rek mooy waaye nag ginnaaw dikki na ba lu bëggoon mu bëggaat ko loolu moom lu amul benn jaaxle foo ko tey teewu fa kenn moom amu ko ci kenn yi alhamdulilah jëf na ko baax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñoo ngi jotali kàddu sëriñ bi nga xam te ne ñëpp dégg nañ lim jot a wax nee nañ sëriñ Cheikh Abdou mi day ndénkaan ci moom sëñ Baara mi waajuram dénk ko moom njaboot gépp waaye nag lim am ci moom amu ko ci kenn ci njaboot gi ni mel ci moom tamit melu ko ci kenn kon lépp luy ak bëggam wala mu dox jëm ca nee na da cee ànd ak moom ba mu jeex tàkk
sëriñ bi nag nee na ciment la benn yoon lay tooy te moom jëmmam ji mënu koo wecceeg jënn jëmm ci ku mu bokkal wala ku mu bokkal ci géewu politique gi kon loolu la bëgg mbokki taalibe bi yëpp xam ko ñoo xam ne daal am na wàccuwaay woo xam te ne ku mën a yamal ci lii muy def amu ko ci moom ku mën a yamal tamit ci ak mbokk amu ko ci moom kon sëriñ bi loolu rek doy na sëkk ñun nag njabootu sëriñ bi ak taalibe yi amuñ lu dul jëmmi sëriñ bi te li ma seere si may joxe rek lenn dong laa ci duggee kere da ngaa ñëw fii bi nga joxe sëriñ bi oto bi ma jël sama téléphone di jël li la sëriñ bi wax nga féel sama loxo ne ko oto bii ma joxewuma ko ngir pal joxewuma ko ngir di sa sàkk lu ñuy waxtaane ëllëg dama ko joxe ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ëllëg si biir bu ma amaatee leneen lu ko ëpp di ma ko indi loolu nga wax ma fekk ko ci fii ne lenn rek laa ciy feddali mooy ñaan nga ak yaakaar ja sama baay amoon laa bëgg loolee nga saa su ne ngay xam ne ma am naa yéene ji ak pas-pas bi loolu wax nga ko sama kanam loolu nag dafay baax ñi nga àndal ñëpp dégg ko waaye rawatina njaboot gi nga xam ne fekkuñ ko woon Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne mi ngi fi di suñ kilifa ñun ñëpp nga xam ne yàlla daa dogal mu doon indi gan far ngeen dajee fi seere la ci kon sa jëf ndax gis na li nga jëf ci sëriñ bi gis na ni nga jàppe sëriñ bi kon moo ku mbokk sëriñ bi rek jàpp nañ la jàppin wax ne mënuñ laa wecceeg dara te déggaan nañ li sëriñ bi wax taalibe yi tamit ñëpp ku ko fekke wut nañ waase xamante ne mel nga ci sëriñ bi noo xamante ne kenn melu ko jëf nga fi loo xam ne kenn jëfu ko fi kon loolu rek war naa tax ñu jàppal bu baax lii nga dëgg ma yàlla na si yàlla ak sëriñ bi defal ndam ci barke Seexul Xadiim jërëjëf xanaa sëñ Abo mii tamit nga xam ne da ngeen a bokk li ngeen bokk tam féete ci kër gi sëñ Cheikh Abdou yaakaar naa tey teraanga joo def ci moom rek mel na ne jëmmi sëñ bi nga ko defal kon sëñ baa nga la koy gën a dénkaat bu baax ndax jàppoon nga ko njëkk sëñ bi di la ko dénk sax waaye daa bëgg mu gën a dëgër ma ne luy warteef ci moom rek sa digg ak moom xam nga ko te yaa ngi koy def waaye noo ko def rek mel na jëmmi sëriñ bi nga ko def loolu la sëñ bi di feddale bu baax waaw mu ne daa bëgg ñu seere ne bu ngeen génnee ci ëtt bii oto bi fi taxaw sëñ Cheikh Abdou mi moo ko jox nee na buy dem Porokhane la ko bëgg a daloo kon loolu lay gën a dëgëral ci ne jëfam ci si diggam ak sëriñ bi rek waaw spécimen yi spécimen yi. mu joxatee. Saalum la ko jox. waaw waaye boo demee. dañoo wër borom ba. boo àggal sëñ bi wàcce daal laal garam. daal wàcce daal laal ji tax bu dama jàng ak benn. ba bind ba kaan ba jaar tàkk. mu daal di wax ne fii day su ko boo fekkul borom boo toogee borom fekk rek. te barab ba dem da koy ñaan. moom nangu nag ba loolu yàlla day toog rek. loolu leneen li gis moom laa ko yaakaar. nee na Porokhane ji mu tudd léegi dafa àndoon ak sëñ Abdou Lahad dem fa sëñ bi doon daloo ab oto bu yees oto boobu yi mu doon daloo mujj gi sëñ Abdou Lahad sëriñ si waxum sëñ Saliou la ko joxoon waaye bañ àggee ba ca barab ba sëñ Abdou daa ubbi kaamil jàng ko fa ba mu jeex mu ne fii barab bi ku fi ñëw boo fi fekkul sëriñ bi tamit sëriñ bi fekk la fi nee na nag li des sa digg ak moom bu demee ca Soxna Jaara dana ko dénk bu baax waaw. alhamdulilah.
ñëw daa bëgg mu ëpp ci urne yi rek. amiin amiin xool bàyyi la jërëjëf ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom Mouhamadan ci réalisation bi waaye itam ci cadreur bi ñu jaajëfal leen bu baax a baax gannaaw bi mu jógee ci suñu Cheikh Say moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ñëw na ci itam ci ki nga xam ne moo di Serigne Koso mu Serigne Abdourahmane fii ci Daaru Mannaan moom itam Cheikh Abdou Bara Mbacké Dolly waxtaan na ak moom yaatal bu baax a baax li nga xam ne moo di ay yéeneem ak ay bëgg-bëggam fii ci Touba ñu déglu ko ci micro Dan Saliou. di gën a fetli kóllëre gi ndax sa digganteeg suñu waajur muy Serigne Bara ak diggante Serigne Abdou Dia ak kër gi kon nag ñu nekk ay tuut tànk xam lépp ndax mag ñi wax nañu fii nag mun ñu fee tàmbali dara pour ba ci yéen waxtaan si yéen ngeen ñaanal ñu mën a doog a dugg Daaru Mannaan loolu nag bu ñu koy def tey lu ñuy wax nañu ay taalibe rek lii ñu sàkku tamit taalibe rek tax ñu di ko sàkku waaye du suñu jëmmi bopp te bu ñu ko yoree tamit taalibe Sëriñ Tuubaa lañ si bëgg a liggéeyal muy conseil département bi ndax jàpp nañ ni que taxawaay bi ñu si war a am buñ ko si amul lu baree bari dana saafarawu loolu moo tax nag comme ni ñu ko doon defee assemblée ba askan yëpp seen yaakaar na si man te bu ñu ma gisul ci pencu ndaw réew mi xaw a jaaxle loolu laa bëgg a mat li si fii nag ci département bi ànd ko yéen ñu bëgg nag nga ñaanal ma Mbàkke buñ si àggee xob bi ñu nekk mu ëpp si kees yi loolu nag moom man ngeen ko yaakaar na li na si ndax xam na waaw loolu rek mooy kàddu yi waaw di leen jërul guddal moom daal xam nga li ñu fi indi bàyyi na lépp say loxo waaw nga defal ñu daal ñu am ndam Mbàkke loolu daal mooy kàddu yi nee na li ko tàmbalee ci Cheikh Abdou Khadir ba ci maam Faati Ball sa maam nee na ñooñu ñoo bokk ndeeg bàyyi te maam Faati Ball moom mooy waajuru soxna Xari Buso muy waajuru soxna Fan Ñang muy waajuru Sëriñ Abdourahmane Mbacké muy waajuru Sëriñ Koso Mbacké mii toog maam Abdou Khadir Mbacké mooy waajuru sëñ Mbacké soxna muy waajuru Sëriñ Abdou Dia muy waajuru Sëriñ Bara Dolly muy sa waajur kon nag defe naa lépp benn la kon nag Mbacké ñëw nga sa kër kon nee na boo dee dagaan war ngaa ñëw fii ci kër sëñ Koso Mbàkkeem Cheikh Abdourahmane nee na dana la ci jàppale moom sëriñ Koso Mbàkkeem Cheikh Abdourahmane bu baax Mbàkke nee na li nga ci bëgg ak na nga ko bëgg yàlla na la ci yàlla defal ndam amin ànd ak jàmm lool Mbàkke amin ànd ak wér nee na sant na bu baax nag Mbàkke nee na dangaa xam fi nga bokk nga ñëw fi nee na loolu doy na sëkk nee na tubarkal Mbàkke nee na moom xam na ko te jàpp na ko nag Mbàkke nee na yàlla suñu borom àggale yéene yëpp Mbàkke ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nee na jërë ngeen jëf Mbàkke jërëjëf lii nga def rëy na lool nee na moom jàpp gi nag luñ ci man moom dana ko def te it fa tubaarakàlla incha allah rabbi fii nag fi la ñuy fale fi la ñuy folee balay sa yow nag da ngaa bokk ci kër gi jëm ji toog di sa waajur sañ ngaa ñëw lu dul lii tàllal ko sob loxo ne ko ñaanal ma rawatina na nga nekk loo xam ne nag da nga cee nekk ngir jëmmi Serigne Touba assemblée nationale yaa fa nekkal Serigne Bamba Xaadim Rasuul képp koo xam ne nii dégg na la danaan déglu leen ka fa nekkal Serigne Bamba mooy wax te nag Mbàkke bu la neexoon nga ne xaalis sama fa yóbbu wala sama bopp mbaa saa kër mbaa saa njaboot waaye lu neexul Serigne Touba ak loo andiwul Touba soxla woo ko te it kàddu gu nu fa yëkkati gu neexul Serigne Bamba nga jël kàddu googu yëkkati ba ca kaw duur ci suuf mu tasaaroo kon Mbàkke yàlla na la Serigne Bamba defal ndam ci barkeb Serigne Abdou Dia sa maam
barke borom pàkk bii di maam Thierno Birahim barke jëmm ji nga toogal nag di sëriñ Koso Mbàkkam Cheikh Abdourahmane jërëjëf Balis kontaan leen te naan amin amin ñi nga àndal leen a jëwri ni kër gi lañ sëriñ Modou Rokhaya fii lu mu am fii la ko amee lu mu xam fii la ko xame soxna yaayam soxna Muslim Mbakke ak sëriñ Koso ñoo bokk lépp tubarkalla macha allah amin amin ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom Mouhamadan Cheikh Mbacke Bara Dolly gannaaw bi mu jógee ci Serigne Koso Mbacke ñëw na ci ki nga xam ne moo di Serigne Mbacke Daba Sarr Serigne Mbacke Daba Sarr itam waxtaan na ak moom waaye itam dénk na ko ay kàddu ñaax na ko bu baax a baax moom Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly ñu teewlu ko ba tey. taxawaay bi am si ensemble taxawaayu ndamul Serigne Touba lañ si doon sàkku te bu ñu ko yàlla mayee tamit sëñ bi lañ ko joxaat wan ko ne ko lépp lu ñu am lu nekk Touba tax ñu am ko kon delloo nañ ko waa Touba muy raaye ba ñu fa yàlla joxoon ñun daal suñu taxawaay Mbacke taxawaay la boo xamante ni ab taalibe la bu bëgg ndamul sëriñam yéen suñuy kilifa si dëkk bi mun ñoo def dara te ñëwuñu fii nga xamante ni mooy Daaru Manaan gi nga xamante ni lépp fi la sox ko moo tax ñu ñëw sàkku si ñaan nga ñaanal ñu fi ñu jëm ci élection yi yàlla may ñu si ndam tam sedd guy ba askan wi tamit yaakaar bi ñu am suñu tamit ñu matale ko loolu daal mooy suñu tànk di la sant bu baax Mbacke ak sa taxawaay nag ndax xam nañ la bu baax a baax li nga séq suñu waajur ak li nga séq ñun ak yor bi nga yore daal dëkk beeg léegi nii yàlla dogal maanaam xel mu nekk sa kilifteef xam nañ bu baax a baax fi nga ko yóbbu ak ni nga ko sàmmee kon nag moom suñu sag nga sagu yoonu murid yëpp nga ndax kenn mësulaa dégg si lenn lu dul li neex maanaam sëñ Touba loolu xam na ko moo tax naw nan la bu la gëjee gis ak boo ñu gëjee gis mooy def nañ suñu xol Mbacke nga ñaanal ñu baax Mbacke loolu mooy tànk jërëjëf alhamdulilah jërëjëf Màgge bokk gi xam nañu ko jàpp nañu ko ndax sunu maam Mbacke xam ne moo doon xeetam sëñ Abdourahmane waaw loolu lépp xam nañ bokk boobu waaw jërëjëf maam Abdou Khadir waaw maam Abdou Khadir waaw mooy seen xeet mooy sëñ Abdou Khadir waaw jërëjëf waaw bokk googu xam nañ ko bu baax jàpp nañ ko itam jàpp nañ ko bu baax alhamdulilah jàpp nañ lépp ngeen góorgóorlu bu baax rek alhamdulilah waaw seen bi lépp moom moo ko waral bokk noonu dëgg la leen dolli ñaan rek waaye lépp moo ko waral bokk am posté bi rek ci am solo moom rek ci am solo loolu dëgg la alhamdulilah jërëjëf lii mooy nekk waaw mooy bulletin bi lii moom la ñuy woteel nekk beneen côté bi nag xaban Mbacke si mu si nekk moo si nekk ñoom ñoo ko jëte Abdou Mbacke Ndaw kay moo ñu nekk Mbacke ñoom mu drox xëy mais ñoom ñëpp tamit si biir liste bi la nekk waaw liste daal waaw lii mooy liste bi lii la ñuy woteel waaw tur yi moo nekk noonu waaw nga téye waaw incha allah waaw nga ñaan si baax daal si urne bañ nekk mu gën faa bari mun bëre rek gañe naa ñu jaajëfal ko bu baax a baax gannaaw ba mu jógee ci fi nga xam si ni moo di Serigne Mbacke Daba Sarr moom Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly dem na itam fi nga xam si ni moo di Mbacke ci liggéey bi nga xam ne Baye Fall yi moo fay ñoo ngi ko fay amal jëwriñ ña nga xam si ni ñoo fa teewal Serigne Amdi Modou Mbenda Fall ci liggéey ba waaye itam ñenn ci Baye Fall yi nga xam si ni ñoo yore liggéey ba Serigne Cheikh Mbacke Bara Dolly waxtaan na ak ñoom kenn ku nekk ci ñoom mu wax la li nga xam si ni moo di ay yéeneem ak ay mébétam fii ci dëkk bi di Touba ñu teewlu ko ba tey Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly ci micro Dan Saliou maam Cheikh Ibrahima Fall di xalifa général de Baye Fall ak Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng mi ko nekkal ci liggéey bi di jëwriñam ak mboolem rakkam yi mu fi nekkal ak nun taalibe yëpp nee ngi ñoo ngi ñaan ci barke borom liggéey bi tànk yi la tax a jóg ak yitte yi nga bëgg ñëw di ko laaj ci Cheikh Ibrahima Fall yàlla na nga ko amee na nga ko bëggee tam ànd ak barke nee moom day wax ni assemblée daaray sëñ Touba la waaye gis naa nag nan fay fayee na nga fay bayee yow sëñ Abdou Mbacke nee na gisul kenn ku koy bayee noona
ne ensemble dafa yaakaaroon ni dañ fay nekkal askan wi di leen tawatal ak dafay seeni tawat waaye ensemble ñi ci bari seen bopp lañ fa nekkal wala ñu nekkal fa borom réew mi ensemble moom ndekk jekk askan wi la daan nekkal di leen tawatal di leen fajal seeni tawat waaye yow mii day nee fa nga nekk yow Sëriñ Tuubaa nga fa nekkal bu wér nee na askan wi it nga fa nekkal bu wér nee na la bañ na ko ba la nga fay jëlee ci sa xéwal defoo ko ci sa banque defoo ko ci sa coffre-fort ci mbindeef yi nga koy defaat nee loolu nag mooy li sa waajur waxoon Sëriñ Fallu Mbàkke nee na jaamu yàlla ci jaami yàlla yi nee loo bëgg yàlla jot ci joxal ko jaami yàlla yi jumaa yi ñuy wax ak jàkka yi mooy néeg yàlla dañ koo tàmbali ba mënuñu koo dindi waaye néegub yàlla mooy xolub doomu aadama loo bëgg yàlla sa borom jot ci joxal ko doomu aadama yi. ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom Dan Sali waaye itam jaajëfal ko bu baax a baax mbooleem mbokk yi nga xam si ne ñoo jàpp ci liggéey bi gannaaw ba mu jógee foofu itam mbooleem comme ni mu ko doon faral di defee rek depuis bi campagne bi commencé ba tey moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly dem na ci gox-goxaat yi ci biir Touba ci yenn ci quartier yi fu ci mel ni Tawféex ak yeneen quartier yoo xam si ni Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly dem na fa fekki ñi nga xam si ni ñoo di ay soppeem waaye itam ñi nga xam ne ñoo ko fas yéene jàppale ci liggéey bi mu namm ci Touba ñu teewlu ko moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ci liggéey bi nga xam si ni moo ngi ko fas yéene amal fii ci Touba Tawféex ñu déglu Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. ab saay-saay bu nekkee ci réew na yàq réew mi na dem loolu moo waral léegi Macky Sall population Touba nee na nga dem parce que soxlaatul la léegi nag Abdou Lahad dama bëgg nga xam ni ànd nga ko jara àndal waaye ñu ngi lay sant di la gërëm ci engagement bi nga am pour ñun am nañ ci yow confiance moo tax ñu def la suñu wet am nañ ci yow cofeel moo tax ñu ànd ak yow xam nga ni yéene na ne ndaw lu nekk ndax man jàpp naa ni képp koo xam ne yaa ngi fii war ngaa bàyyi xel étudiants yi nekk ci bitim réew war ngaa bàyyi xel étudiants yi nekk Ndakaaru ñu nekk Bambey Ziguinchor ñu nekk Dakar ñu nekk Saint-Louis loolu moo waral bi ñu amee ay jafe-jafe lekk ab plaat mii laa woo yónnee leen 2000 tickets pour que ñu mën a lekk foofu nag ci seen université yi loolu nag dama bëgg ba ma gañee département bi incha allah étudiants yi nekk fépp foo xamante ni yaa ngi jógee département Mbacké sa problème location dinaa ko régler sa problème lekk dinaa ko régler ndax loolu mën na am ci conseil département bi à partir de maintenant bu leen di jotee képp koo xam ne jigéen nga wala ngay góor nga nekk mag nga nekk ndaw dinaa fay diiru 1 mois seen consultation li nga xam mooy poste santé bu Xayra bu Kër Ñang bi nekk 28 ku fay faju te doo fay dara dinaa fay lépp loolu def naa ko addiyee si Ahmadou Bamba ndax man maay jàmbari Sëriñ Tuubaa ji man maay Baay Faalu si Ahmadou Bamba man maay ki nga xam ni maa taxaw si wetu boppal bi kon maa ngi leen di sant di leen gërëm yéen ndaw ñi na ngeen dem jëli seeni carte bu bis élection jotee ngeen cadré seen waajur yi dem wote Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly li nga xamante ni ku ko wotee wote nga avenir Touba wote nga avenir département bi Sénégal ci kanam Touba ci kanam Mbacké ci kanam sa war a mel ngeen def jaajëfal ko bu baax a baax moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly waaye itam jaajëfal leen bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp saa su nekk ci seen journal di campagne fii ci Sekhawgui TV waaye itam jaajëfal bu baax a baax mboolem mbokk yi nekk ci technique bi mu mel ni ku mel ni Mouhamadan ci cadreur bi waaye itam jaajëfal bu baax a baax fay ci montage bi jaajëfal bu baax a baax mboolem gars yi nekk ci technique bi ñëpp
di leen jox rendez-vous demain incha allah ci journal du campagne ak beneen mën na nekk beneen politicien mën na nekk keneen ak comme ci mën a doon waaye tey Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly lañ àndaloon moom lañ leen doon présenté tey ci journal du campagne ñu di leen jox rendez-vous demain incha allah si même heure waaye itam même scène fii ci Sekhawgui TV jaa ngeen jëf